الحمد لله الكريم سلمنا على ثقادي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على ثقادي بفروض وسنن. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara ka balu àq di leen baal tey ñaan suma subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te nangu ñu taqaru bi ñoo ngi ñaan ci daraje weeru tedd wi ñu nekk di weeru ngëneel yàlla na sunu borom boole ñu ci ñi nga xam ni daan ko dundalee ni mu bëgg ku ni ko dundalee yàlla na boole ñi nga xam ni daan ko dundal ni mu bëgg ku ni ko dundalee. Asna Khadim lan àndal dil siwaat ngir jot di mbokk taalibe yi waxtaan yi nga xam ne dogoon na ko muy aw waar woo xam ne dafa bëggoon di ko bàyyi ci weeru koor gi yëpp di ko ànd ak mbokk taalibe yi ci di jot li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom la tëral ataab yonentam jot li ko ay borom xam-xam yu diine leeral ko ndax weeru koor ñoom ñëpp bind nañ ci wax nañ ci saa salaam wax na ci sunu borom itam subhanahu wa taala junñu na leeral ngëneeli weer wi ak kattan gum ci def ak tànn gum ko tànn ci yeneen weer yi ci des yëpp wa rabbuka yaxluqu maa yasaa'u wa yaxtaaru sunu borom ay bind lu ko soob tànn weer yi fukk ak ñaar la waaye weer koor la ci tànn wéetali ko ngëneel lu rëy tànn caa wàcce alquran def ci biir laylatul qadr kon ak tonow la moom weer wi di weeru dabu la rawoon di weeru far la woyoon te yàlla gërëmu ko di weeru gàccooy nag di weeru rangaayu ci ngëneel nga xam ne am na julli ñoo xam si daaw fekk nañ fi te ren ji fekk na fi coobar ak suñu borom moom ñu bëgg ñu fekk ko yëpp fekkee nañu ko waaye buñ ko fekkee nag kon ña nga ca biir ndigal la te bañ a toq ci weer wi ndax weer rek yàggut moom rawat na itam loo xam ne loo ca jëf ci lu baax rek ñu fulal la ko ndax weer la woo xam ni mboolem jaamu yàlla yi naka jekk rek lu ci sell lu ne tonawu na waaye nag bu dee ci weer bi moom day gën a tonaw ba ci yi nga xam si ay farata lay fi nekkoon di julleeg yooyu yëpp lu ci tombeeg weer bi rek darajaam gën a rëy moo tax Asna Khadim xalaatoon daal loolu ci téere yi mu dem jukki ca ñëw jottali rek mbokk taalibe yi xasdan li wàcc illaahi mooy jublu ci rek yéene leen yiw wi nga xam ne dafa nekk ci biir weer wi te lu jullit ñi notti du tee yiw wa des yiw la wu rëy sunu borom da ko faral sëñ bi dafa ko waxoon ni ko laa zilta maaxiya aw zaarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min al xaladi nga xam ne kon taxliyatoo ngi ci biir ndax day dindi ay ñaawteef di ñoddi ay xemmemteef di dàkk ay tilim ci xol kon weeru am njëriñ léegi nag yi woowu li tax ñuy góob ci borom xam-xam yi leeraloon nañu ni ko jullit bi mën a jaare ba jariñu ci loolu nag lan ñëw di ko wax waaye ñoom ñëpp dañoo daal di dëppoo moom ci ni lii wét lii jullit bi ci koor gi mooy bu mu yam ci xiif ak mar dong waaye na fexe ba cër yi itam mu sàmm leen juróom-ñaari cër yi nga xam ne ci lañ koy natt képp koo xam si ñu ngi koy peeseel ëllëg bàkkaar na la ëpp waaye mën nañoo wax ni lépp sax ci cër yi rek lay daal di bàyyi ko moom cër yi benn bu ci nekk dafa am xeetu bàkkaar boo xam ne moom lay wéetoo bàkkaarub jow bàkkaarub mooy bàkkaarub lekk lu xaraam waaye nag am na ci bàkkaar yoo xam ne moom day daj yaramu doomu aadama yëpp lu mel ne ku Sëñ Tuubaa doon limee ci mu naweru sudur naan xuququl walidayni wal firaaru fi xasbi man jumlatuhum shiraaru loolu nga xam ne kon bàkkaar la yoo xam si moom day daj yaram wi dëgg yëpp rek ak lu mel ne ridda yooyu bàkkaar waaye am na ci bàkkaar yoo xam si nag moom benn ci cër yi moom daf koy daal di wéetoo loo taxoon ñu xam ni kon cëri doomu aadama yi daanaka ak gànjaroom ak takkoom ak rëy xaymaam ci la ne moo taxoon ñu jëloon cër yi noonu doon ci waxtaan am na yuñ ciy jot a weesu waaye tey ñu ñëw ci benn ci cëri doomu aadama yoo xam ne moom itam lu mat a bàyyi xel la lu suñu borom dénkaane la ndax yii yëpp buñ ci wax rek wax nan la ci alquran wax la am si moom la ci xadis wax ak ijmaal ulama kon
tey ñu ñëw ci juróomeelu cër bi muy am pay wax ne sunu borom subhanahu wa taala dafa bind mbindeef yi ràññale leen bind góor bind jigéen ñaar yooyu moom la bind daal di digle nag ci ñu sàmm askan aw askan moom am pay ko mën a sàmm sariya dikk daganal ci wax ni mu koy daganale nga xam ne góor ak jigéen suñu borom mën naa daganal seenu diggante kenn ku ne man wéttali moromam daat koy mat wéttal ba pare man koo wéttali itam te aw yiw rek moo cay bàyyi ko daal di teedloo nit ñi nag njaalo mooy bépp ànd boo xam si sunu borom daganalu ko nga xam ne xeet yëpp nag la araamal moo xam li ñuy tuddee liwaat ñu koy wax fii borom ñaari tur yi muy ak ngóor jigéen di lu bon ak li ñuy tuddee sixaaq nga xam ne mooy lesbienne mooy jigéen ak jigéen juy ànd yëpp ak yeneen xeet yi ci des yëpp nga xam ne yu bari la yooyu yëpp suñu borom subhanahu wa taala tere na ko daal di tagg jullit ñi gànjar wax ni qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salatihim xaashi'uun walladina hum anil lagwi mu'ridun walladina hum li furujihim xaafizuun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanihim fa innahum gayru malumin fa man ibtaga wala asarika rek fa ulaika humul aadun wax yi mu daganal wax jullit bi nga xam ne moo jëfee lii lam ca mën a góobe te mooy ulaika humul waarisuuna alladina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun lim ni ñi ma wax nii nag moom ñoo sàmm cër yi ñoom la déel àjjana ni ci la ñu jëm ñi nga xam si nag ñoom ñoo ko jalgati ñooñu laa dik sawara ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam dañ koo laajoon ana cër yi nag ban moo ci ëpp lu muy dugal doomu aadama sawara Yonent sallallahu alayhi wasallam daan ni mooy gimiñ ak pay ñu bëri sawara booba gisee ña ngi fay gis loolu leen fa yóbbu faqad su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an aksari ma yadxulu naasa naara fa qaal al fam wal farj waaw ëpp li dugal nit ñi sawara am pay la te itam sunu borom ni ñu ko waxee woon rek mbooleem yim xaraamal yëpp tere ko daa bind ci wet gi yu dagan joxe ko ndax ndaw su la daganul wala waaju la daganul la la tere ay terewu la wetli ko soxna wala góor wetli ko borom kër te itam ca booba li ñu tuddee askan di an nasl ca lay daal di rafetee moom nga xam ne lépp lu sharia di teg foofu la koy daal di doog a tegge ci lay yeyal doom ci baayam yeyal ci jigéen mu mën a doon borom këram tey mën a fegu itam ci moom borom kër itam mën a fegu ci soxna si sunu borom man caa génne njaboot ñu uuf seenu njaboot nga xam ni loolu bariwul yeddaange waaye nag soo xoolee safaan bi nga xam ne moom mooy lii sunu borom digal xam ngeen ni coono yu bare cee nekk bari waa na jafe-jafe yu ca nekk yoo xam si saa su ne sooy déglu sama doom ji baayam da koo nanguwul a déclaré nangu koo reconnaître waaw nangu la reconnaître mooy baayam ak yooyu yëpp rek nga gis la ca nekk boo ko toppee mu gudd waaye kon lépp lu suñu borom tereelu ci àddina rek balaa noo àgg sax alaaxira rek tëkku yam ca def àddina ji rek mënees na cee daal di atte mbonaayu loola kon moom cër boobu moo ngi noonu cër la boo xam ne bala noo tagg kenn wax ne ab jullit dëgg la ku maandu dëgg la day fekk mu mën a sàmm am payam moom ci nattukaay yi nii nattee dëgg ab jullit la bokk moom nag du caagi ne dañ koy wattu noonu rek te doo wattu yay waral ak mooy lay waral ak mooy dañ koy wattandikuloo mboolem aji baalix mooy képp koo xam si majeur na mooy suñ bi doon wax naa ni ngeen wattu mooy ak la koy jiitu mooy jonjook wax jaak jaxasoo baak yëpp moo tax dafa waxoon ni fal taxfazul furuja
laa tujaamiu gayra allati xallat wala tumatiu bil xawli wal massi aw il mubashara aw istimaai sawti wal munazara si muy lim yu bare ni wattu leen paya bu leen ci booloog du dul ku leen dagan te bu leen itam yittiwoo ci wax ju koy waral wala laal wala jonjoo wala déglu kàddu wala xoolante yooyu yëpp wax nag fa man wana an haasi dahra fala yutiqu xifdal farji xaysum taqala si njuwaa moom docteur xol la ak ruux lam an xumaalam yu fi di lu mu bind rek dalay wóor ni aktubu naaxilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin daa ñëwoon ngir xeet li jaam ñi tax mbooleem tawatafal yëpp bind na ci moom sëñ bi ak wax li ci tax a mucc am pay moom wax na ni yenn kaddu yeeg yenn jonjoo yeeg yenn laalante yeeg yenn déglu kaddu yeeg yooyu dana ko waral waaw fa man wana an haasi dahra képp koo xam si nag yii ñu wax ni moom lot na ci mënu ko kooku xamal ne fala yutiqu xifdal farji du mën a sàmm am payam bari na koo xam si tey li ko bëmax jañax ko ci ak mooy benn ci sëñ bi wax la te sunu borom mi wattandiku loolu tere ku jege zina xam na la tax mooy jege ga rek mën naa war a nga tàbbi ca kon fajtani bu rukuna lin niswaani fa innaha xabailu saytaani na ngeen teet jeng jëm ci jigéen ñi ndax ñoom jigéen ñooñu fiiri seytaane lañu waaye seytaane yi itam góor ñi ay fiiram lañu ci jigéen ñi itam ci jigéen ñi seytaane seen fiir la ci góor ñi bari waana moom jigéen ju ñàkk sàmmonteeg li ñu wax rek tax mu daaneel ko ci mooy bay na góor gu ci ñàkk sàmmonteeg ñu wax mu daaneel ko ci ak mooy kon loolu moo tax sunu borom subhanahu wa taala tere ko ab yeneen tam leeral ko borom xam itam duñu ko jotli suñu waxoon ni fal taktafu bima ahalla lakum an allazi haramu alaykum na ngeen teet na ngeen te doyloo li nga xam si yàlla yéen koo daganal wëlif la nga xam si da ko araamal ci yéen ndax wa fuddilul xuural lawaati xuliqat kasurujin balka budurin kamulat way sàmmkati pay dig nañ leen ñoo xam si ñoom lañ gënalanteeg jigéen ñi mooy ay xuurul ay ni yoo xam si dañ leen a bind ñu mel ne ay lamp mel ne ay weer yu mat mel ne weeru badar ajsaamuha qad xuliqat min anbari wal misk wal kaafuru fi tabaxturi ne ñooñu seen yaram yoo nga xam ne daanaka duñ ko bind ak anbar ak misk ak kaafur mel ne yooyu lañ jaxase bind leen ci ñu nekk ñoo xam ne ñu rëy puukarewu lañ ndax leen yàlla bindee jafe na ñoom uru ay ni yooyu nag li yàlla digle ci ku xifzul farji ku sàmm am payam uru ay ni yii la ndax sëñ bi ñoom sëñ bi dafa ne wa maharahunna tiqa wallahi fatiruha maanaam seen can ñoom mooy ragal yàlla waaw te gis ngeen moom jigéen moom suñu borom da ci wóoluwul kenn du ku am wilaaya du kenn yow wóoluwu ci kenn gis ngeen Birsis al abid noonu nga xam ne ku amoon ijaabatu la ku amoon ngëneel la doonoon ku ab berukat yoo xam si teet dafa sori sax mbindeef yi ngir bañ ñu dox diggante ak suñu borom waaye jenn jigéen juñ ko dénkoon ay magam di xare ji ñëw dénk ko mu ni leen ku dul génn nu mën a yore kenn ñun ko dañ koy tabaxal néeg fii sa kër gi yow lekkam ak naanam nga koy jox ci jox lekk ak naan googu rek ci la mujj daanu moom ba ànd ak soxna soosu juum kon buñ koy nettaliwaat bëgg ngi nga bàyyi ci xel comme ur ay ni yaa ngi noonu suñu borom dencal way sàmm seeni pay ak ragal yàlla ñoom ñooñu nag la suñ bi wax ne law badaxat waxidatun minha faqat fil ardi saarat misla miskin yultaqat wa saarat al abxuru wal abaaru ka asalin kada xakat axbaaru kenn ci ñoom rek bu tifli woon ci suuf ñoom uru ay ni yooyu suuf si nee na day daal di mel ne misk ndax daal di tuur ci àdduna bi yëpp daj fi rek te boobaa itam géej ya dana mujj ak dex yi mel ne ak lem ne kon jigéen ñooñu tànneefu nañ lool ñooñu nag lañu bëgg nga teg sa kanam yow ngir bañ a daanu ci ak mooy kon cëri ngi noonu boo xam si itam dana tax koor doomu aadama moom gànjaru moom ndax waxuñu sax maanaam sàmm gi nii rek ci ku la daganul waaye ku la dagan sax rek sax dañ la ko caa sàmmloo ci bëccëgu weeru koor yëpp
kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la mu nekk juróomeelu cër bi ci juróom-ñaari cër yi nga xam ne bu ko nit ki sàmmee nii ko borom xam wax yoon saa salaam tegtalee leen ko noonu itam suñu borom waralee ko noonu dana réyal kooram kon nag lii la Asna Khadim indi woon tey ànd ceeg seenu dong Moussa Gueye Thiès wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. الموفق الفاروق ولياب سعادة الدارين بأقوى عثمان أخي النورين ثم بحرمة إمامنا علي أبلي في الدار نسيتا يعتدي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى ساب جمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام